Gannaaw bi nga xamee dañ ko sanc si atum 1511 te benn baykat bu ñu ooyee météo bàyyee ko làmbaay sanc ko te ñu sanc ko commune d'arrondissement si atum 2008 Popengine Ndayane nekk na commune de plein exercice bu ñu fësalee acte 3 décentralisation si dëkk bu sell bi nga xam ne mu nekk si département de Mbour te mu ëmb lu toll si fanweer ak juróom benn kilomètre carré te lu toll ci ñaari junni ak juróom benn téeméer doomu aadama di fa yeewoo jafe-jafe yi bëri na fa lool. Jafe-jafe dëkk bi ko ci wàllu tali nag la ñu xam ne am na lu ci vraiment lu ñu ci war def. Ak maanaam biru courant électrification dëkk bi war nañ ko mu sauf si nag bu njëkkoon metti woon na mais man bu ma ñëwee li ma njëkk a def mooy loolu mooy lu waay am daal nañu xam kan la ku ko moom mètre carré par mètre carré parce que tamit suuf si bu ñu bàyyee noonu amuñu réseau foncier yu kii modernisé wuñu ko ay problème la kese. Moo tax ñi nga xam ne ñoo yore mairie bi di am yaakaar si nguur gi si programme bu mu tàmmali ngir mën a suqali dëkku diine yi mu daal di egg si ñoom ngir ñu mën a génn si seen jafe-jafe. Que président de la République dig nañu. Ñu waxtaanee moom tamit laaj nañu ñu ay document envoyé nañu benn projet boo xam ne toll na ci 10 milliards ak juróom yaakaar naa loolu bu ñu ko dugalee ci dëkk bi yaakaar naa dëkk bi dina jëm kanam bu dul loolu tamit aéroport lañu nekk aéroport bi bu jas pare nekk tamit ci booru géej xam nga tourisme bi dafay kii mais loolu état bi sax ci boo xam moo waroon njëkk a investir moom ci boo xam même bu dul pèlerinage moo xam ne kat fii zone stratégique la dafa nekk ci boori géej benn dafa nekk ci wetu aéroport. Ñu fàttali leen at bu nekk ñu bëri ci chrétien catholique yi dañuy ñëw ci Popengine di ñaan seen soxla Mariama mu sell bi Théodore Semedo Pape Modou Faye Popengine 2015 Walfadjiri. Ñu fàttali leen rek comme ni ñu koy baaxoo di defee ci at mu nekk salatu tas bi nekk fële nga dañ koy amal fële ci pop fële nga xam moo di ci campement Ngexox ñu ngi ko fay amal jamono ji daañu ci dellusiwaat ak suñu nattangoo ba fa nekk jamono ji di soxna Ramatoulaye Sarr lii di terrorisme muy ay doomi aadama yi mbubóo diine islam di def ñaaw di def ñaawte fu nekk ci àdduna bi mu ne su ko fi jëlee bu dul ne kenn ku nekk def cee dugal loxom mbootaay gi dajale kuréel yëngatu ci lépp luy doole diine islam ñoom ñoo ko xamle ci am ndaje mu yaatu mu ñu amal fële ci Omar Kayré Mami Kanté ñoom lañu fa yabaloon. Nitu diine spécialiste yu yëngu ci wàllum kaaraange parlementaire yi ak yenn ci ay diplomate ñoo amaloon waxtaan ci mbirum terrorisme bi nga xam ni moo tere nelaw réew yu bari. Sénégal mi nga xam ne ba léegi tooxi doona googu mosula dal ci kawam terewul mu jural ko gàllankoor ci yenn anam. Boo xoolee Sénégal ci gannaaw association islamique yi fi basé woon di fi liggéey
don nañ jarign askan wi ci lu bare ci walu social bi affaire bi commencé après 11 septembre ñu bari dañu daal di jël seen bagage dem bayi leen koku lorna askan wi dem na ba képp ko xamné da ngay dund sax sa diiné du Sénégal kessé way lolu aduna bi yépp la képp ko gis ngay dund sa diiné ñi japp ni ki daal yor na ben comportement bo xamné da fay nuro julit comme niko ko l'islam am santane dañu japp ni koku terroriste la bañu am ci mom leneen luy woné no terroriste koku lor bu metti metti la ci kanamu jafé jafé yoyu nga xamné terrorisme andinako ci réewum Sénégal mi nga xamné ak dal nañ fi gëna sétlu jangal ndaw ñi day daldi nek lo xamanteni day am solo torop buñu sukkandiko ci ki nga xamné modi docteur Mohamed Ahmed Lo bokku ci comité d'organisation colloque bilé limu xamlé modi lolou dina tax ba nga xamné walum terrorisme bi nga xamné mi ngi feug buntu frontière réewmi suñu réewmi dina ci mëna mucc réew yi don jima xex terrorisme ta diko jaaralé ci ay police ak ay choon yu met ak yoyu yépp affaire ba dafa mujj jéggi dayo far soppiko ab xex bu dox digënté askan wi ak ñi nga xamné ñoy seeni autorité ñi nga xamné ñoy régulateur yi nek ci biir réew mi nak muy imam yi jàngalé kat yi borom xam xam yi ño mëna gisé ndaw ñi ñoo leen mëna yar ndax suñu waxé ñom lañu nango dégg seeni wax même suñu waxé ñom lañuy gëm sax nak seeni wax tayit sax nak diiné ji ci jëmmi bopam loolu daf ci nekkul bokku na ci ngir xex ba terrorisme baña dugg ci réew mi ñu daldi sos li nga xamné modi conseil supérieur islamique dajalé ñepp ñi nga xamné ñoy yëngu ci walum diiné ci génn kurel bu ko défé ñu mëna xex ak jafé jafé ñi gi ci na mu gëna baxé lolu tamit di xalaatu ki nga xamné modi docteur Mohamed Ahmed Lo nit ñi bokul diiné sax mëna ñoo dimbalenté kon nak ñi bok ben diiné taxul ñi wax kon dimbalenté gi mom lu mëna nekk la ndax yene yi ak objectif yi deppona pour nit ñi mën ko def mais mom lu mëna nekk la ndaje momu nak mi ngi amone ci téwaayu kurel yo xamanteni ñoy yëngu ci walum diiné juggé ci région yu bari ci Sénégal amna tamit ci téwaayu ki nga xamné modi ambassadeuru Palestine wa société civile ak ñi nga xamné ño fa téwalon ëttu këru diiné yi ñu dess ba tay ci jotaay wowule kurel goge nga xam mo kon di yëngatu kon ci lepp lu dole diin islam ñom ñay rafetlu dogal bobu li nga xam ne nguur gi jël nako ne da fay roci projet de loi bi mu fi defon gi indi ay ciopete ci daara yi le delo wat ko serignu daara yi docteur Mohamed Ahmed Lo mu yëkëti kaddu yi lañu tewlu ko ci micro Omar Kayré daara yi mom jangate son nako sax lu jitu jotaay tay bi donte tay lolu tax ko wona jog mais resul yi nga xam ne mo ci am état bi xalaat bi mu ci jël bu baax la moy delo serignu daara yi mbir mi ñu jàngatal ko seen bopp teg seen loi proposé ñu jàllale ko ci modernisation bi mais jàpp naa ne même loi bi jëkkoon a génnit teewul daf ci amoon yu nekk positif am yu nekk négatif li mënesoon na ci am yuñ ci bàyyi am yuñ ci dindi mu nekk bu baax waaye nag bu fekkee ne wëlbatiku nañ delloo ko nag Serigne Daara yi ne leen xool leen yéen la ngeen jàpp ne lii mooy moderniser seen daara seenam njàng baax mën a mucc ci ay problème ngeen def loolu indi proposé ko ah jàpp naa ne loolu lu baax la ñu dess ba tay ci walu njang mi njang mi njangal mi tumu ranké lol fula ci Ngundiane ma nga nekk fula ci diwanu Thiès lycée ba fa nek atunatul limuk ndongo ya fay jangé yo be kilifi ngank lycée ba yëkëti seen cadre ñuy sakku ci nguur gi mu dimbali leen ci ay salle de classe dimbali leen ci ay jumtukaay yu jangé ndax yitté woon nañ ko fa lol dañuy dem ci Ngundiane fekk fa soxna Ramatoulay Sarr ñakum table bon rawatina classe akit élève yu takku ci lim go xamanteni nak ñoy bokk ben ban ñak ndox danaka moy jafé jafé yi nga xamanteni mom la rek élève ak jàngalé kat yi nekké ci lycée Ngundiane di jankontel bëss bu nekk ñom ñi leen nak di xamal rek kilifa gi jité lycée bi dafa di ay jafé jafé yo xamanteni nak sem de proximité yi nguur gi taxawalon te nga xamanteni nak dañ leen ciopi def leen lycée mom mo soxé lu ni mel ñom nak defuñu ci gannaaw jafé jafé yi moy problème salle de classe problème table banc problème bibliothèque problème salle informatique problème connexion internet ñoy ñoy suñu jàng parce que ces minutes transformées yépp lycée day am manquement day am manque salle yo xamné day manqué élèves yi dañuy bari au moins au secondaire également c'est la même chose et le secondaire grandit beaucoup plus vite que le moyen donc problème salle de classe moñu téy pour ak problème bibliothèque ak problème laboratoire parce que cycle secondaire la dañuy am ay matières scientifiques yo xamné dañ koy def té il faut ñu am ay laboratoire am ci laboratoire lañu def expérience c'est vrai ministère jox nañu ay matériel yu bari mo taxone sa matériel dañ ko stocké won fi ci cour bi mo won mo né len nañ jël ñaari salle de classe la ngeen pour ñu transformer ko def ko laboratoire si dañ ko transformer def ci matériel donc mais matériel bi amna lu def parce que amul produit chimique bo amul salle de classe da nga obligé def ak li ne am fi parce que faut ko nit ñi jàng dañuy obligé do def leen par 4 par 5 par table
18 salles de classe mo fi nek pour 33 classes pédagogiques gis nga rapport donc as problème ak table ban yu bari xalé yi dam nañ li forage bi amé problème ba légui depuis mois de février amatu ñu ndox dañuy jënd ndox élèves mënu ñu nek lycée tollu lycée ak 1700 et quelques élèves donc chaque jour duñu am ndox obligé di jënd ndox ben jour ben trouver un nema proviseur té nga dem ci UFR bi ñom amnañu ndox amnañu forage comme ça ñu mën ñu dimbali ci jënd ndox bon biñu démé ñu waxtaan ak directeur bi bon il nous a compris dañu nek man ngeen ñew di rot fi mais nak il faut ñu rot ay wut ay charrette mbam ak charrette fas pour ñu fay leen chaque jour dañu ñu fay à peu près 1000 francs ou 2000 francs ça dépend du nombre de bilans yi ñu indi fi leen ñi am ay safara ci seen jafé jafé yi faw rek ñu muñ té xaar kilifa yi addu leen Ramatoulaye Sarr Thiès Radio Télévision Wal Fadjri askan wi yow ci dakaru ñi ngay tambalé fessel senum yaqara jëmele ko ci melokanu canal yi yobu ndox mi lé ñi nga fess del ak mbalé ñu sako ci kilifa yi ñu jël ci ay matuway lu ko moy kar bu ko final bi féké ba musiba dana am mam Antoine Ndour Pape Momar Diouf reportage ay kano bu yenn yi tijé ko yenn yi tijé ci biir kano yoyé ay tox yu salti té xassaw mbalit mi ne fa xuss momé lañ fay fekk muy joggé nak ci njabot yi buñu doxonto fan japp.e fekk fa canal 4 mu nek canal gu yag lol ga xamantene boko djubé xet gi lay tertu journa titangé ak nawet bi di djubsi man en tant que citoyen bo xamantene fi la dëkk li bam fi nekké ba légui ay choono kessé lañu indi ak ay fébar canal bi dañoo bëgg ñu dimbalé ñu ci parce que canal bi salté na gis nga ko ay pëna nga fi gis ak ay xar yu dé ya may deg amna ci ño xamantene sax dañuy ñew di tour ay yo xamantene rusta ko lu bon dal lañ fiy def te goudi ba goudi lañ koy def yoyu mom ci biru mom balam fi moustiquaire imprégné yoyu buñu xasse ba dugg ci canal bi dafa melni dañuy nanc ndoxum canal bi beut moustiquaire yi dal di ñew dugg ci sa bir mat la ñu ñuy bëgga ray ñu dem grand yoff bok ci banlieue bu Dakar canal ba fa nek mom xawna teji tuti wante mbalit ma fa fess del tax nak jamono ji askan ba fay yewo am jaxle jaxare ci nawet bi di ñew fi su tewe dañu ci sa ndox bu dugg ci bir quoi waaw canal bu dugg bu dara fi canal day fess sax wax de yalla li di yag na fi de yag na fi de nawet bu ñew fi la koy fekk bu demé fi la koy bayyi té ni ngi ko gisé ni do nga koy gisé wa ñoo ngi xarat wax de yalla choono fan.e grand yoff di ñetti koñ yo xamantene bokkuñu melokan wante sen jangoro ben la mudi ay kanu yo xamantene ngir ndox bi di jall la wante mbalit nga fay fekk ak ndox bu xassaw xunu di sonal askan way yewo ci wet gi rawatina nak bu nawet bi ñewé nga xamantene salté ak ndox bu taajé mo leen di sonal up sen bop ñom askan way yewo ci koñ yoyé jajeuf soxna mom Antoine Ndour ñu ngi lay sant di la gëreum askan wo dekké fa la ci yarax ñom it ñi ngay fessel seenum jaxare jëmele ko ci seen dëkk wër di manam seen environnement melokan seen quai de pêche bi mara de Italie bu dé bëb mom fa la mbir yi wu lay ñay yobé ndaw yi bokké ci kurel gi ñu naan suñu environnement yëkëti seen kaddu di sakku ci nguur gi rek mu gindi leen ci koppar yi jëron né dañu koy défraté bëbu aan bubulé Bassirou Ndiaye mo wax ci seen kaddu ñu tewlu ko ci micro soxna Jabbi tay suñu gox bi dañu am problème environnement bi ci mujj nak moy usine bi ñu dëndal ni nga xamné dañu am ben complexe frigorifique ci angle bi mi ngi liggéey di produire glace bo xamné sax daf koy stocké ki ñew amul keuyit amul dara ñew tek usine néna dañ ko jaay terrain té ñu gis ni ay ndox yu jëgé fenen Dakar fu né ñi ngi ñew jaaré ci canal 6 bi jaaré ni suñu ndey jor muy canal fond de terre jëgé ay liberté 6 fu né ñom ñu nekk fukki mètre ak geej gi mënu ñu yobu sen ndox lool tam jaadul onance mi nga xamné mo yor walu tiwo mi ngi fi ci yarax usine bi defar tiwo yi mi ngi fi ci yarax kon war nañu vraiment fexé askan bi jotti lolou ndax lo xamné li moy tax dund gi neex comme ci tali bi camion frigo yaangi garé numu len nexé lolou tam benen problème bo xamné bi dañ ko wara jël régler ko tek ko ci table bi parce que du autorité ambelé rek parce que pêche dafa nek lo xamné li ministère en général mo koy gérer ñun dañu xaar ba commencé xadi so jëlé exemple projet Beda en 2008 ba légui xaliss bi mu ngi fi ku ñew rek reculé étude ba ci président Macky Sall mi ñew 3e année me réalisé gul projet bi janvier lañu waxon légui reculé nañ ko ba septembre donc yoy tamit du dalal xelu askan
ñun ay doomu adama lañu liñ wax rek lañu mëna gëm mais nak dañu am app buñu gisulé dañuy suñu xel dina ñaaw nga wax lu dey kaddu yo xamni ni ñu ko nango ci Bassirou Ndiaye kon bokki ci fofu le ci lañu tabbi sék yeen ci xibaaru bitim rew yi ñu ngi ci and ak Omar Kayré tambalé xibaaru bitim rew yi feulé ci Éthiopie ba nga xamné njitel gouvernement ba té bokkon ci élection yi amone ci Dibeer gi ñortu nañu nak mu gagné élection yoyu wayé nak parti d'opposition ya ñom ñongay djébané wuru yi nga xamné mo am ci élection yoyu nga xamné amul benn observateur bu joggé ci bitim rew bu fa téwon coalition bi nga xamné nak njitel gouvernement Éthiopie bobu moko jité nek na ci kaw rew mo bobu ba légui tollu ci lu ëpp ñaar fukki at dem ci Asie fele ci Malaisie ma nga xamne bi moy bu ñeuk wa Malaisie dal di feñal ci seen rew momu lu tollu ci témèr ak fanwé rek juroom ñenti force yo xamanteni dañ fa suulon ay doomu bitim rew yu joggé ci Birmanie ak fi nga xamne modi Bangladesh dal nañi timit feñal lu tollu ci ñaar fukk ak juroom ñatti bërepp yo xamanteni dañ fa doon jaay li nga xamne modi ay nit force yoyu ak bërepp yoyu nga xamne mom nañu feñal mi ngi nekk ci ben région bu reculé bo xamanteni bu nakaré dem ta nekk ci bir Malaisie frontière ak rew mi nga xamne modi Thaïlande beurep ba ca gëna mag nak mi ngi dalalon lu tollu ci ñetti téméri doomu adama yo xamanteni ñogi dëkk ci bitim rew force yoyu ak beurep yoyu ñuy jaay ay nit ci Malaisie nak day gëna wone toxi doona ga fay am jëm ci walum jaay mi ni jaay doomu adama yi ci rew momu ñu dem nak ci Israël ba nga xamné ki nga xamné modi Ehud Olmert nekkon fa premier ministre mom dan nañ koy condamné ci altiné ji lu tollu ci juroom ñetti wèr yo xamanteni da koy teud kasso liñ ko jiñ modi guerre attaquat yoy nak dañu wax ni mom dafa daldi jot ab xaliss ci ben homme d'affaires bu dëkk ci réewum Amérique lool nak ma nga amone ci atum 2000 bobu sax Ehud Olmert mi ngi nekkon ministre bu yoré won walum jënd mek njaay mi ak lu jëm ci usine ginaaw jugement bobu nak ay avocatam xamlan na ni ñom dañu def appel tax sax ba nga xamné mbir momu nak ki nga xamné modi cour suprême réewuma dina ko saytu lool tax sax ba nga xamné Ehud Olmert dafa nara reccu ci kasso di xaarandi cour suprême daldi addu jëm ci mbir momu ci Yemen nak xex ba ma ngay wey metti lol ci digeunte rebelle chiite yi ak soldat yi nga xamne ño fa rek president Yemen ba ci dekk bu ñuy wax Taiz dekk bobu sax nek ñettelu dekk bu gëna mak ci rew ma nek na bureau bu xex way xex ba nak ma ngi fay am bobu ba legi tollu ci ayu bes ñi nga xamne nak ño and ak president Yemenite ba ñom ci jappandalu coalition armée bi nga xamne Arabie Saoudite moko jité ño ngay jëm ngir tegaat seen loxo ci dekk bobu ci xex bobu nak dembu lu tollu ci lu mu neew neew juroom ñaar daat nañ ci ñak seen bakkan ak lu tollu ci ay fanwéri nit yo xamanteni am nañ ci ay gañu gañu ci ciow lolu lu tollu ci ñaari juney doomu adama ñak nañ ci seen bakkan lu tollu ci juromi témir ak ñen fuk ak juromi juni daan nañi daw genn ci seen dekk way ngir wutali fanen fu ñuy amé jamm suñu sukkandiko ci ñi nga xamne ñoo di wa Nations Unies jajeuf Omar Kayré tagat yeuram la takon ño tagato waxe ci walu football league 1 sénégalais stade mbour nak fum tani mo moy jël bop classement bi ci ñaar fukkelu beccak ak ben gannaaw nak dafa dajek équipe bi di gëjoy football club dal koy dumul ci solo ak ben bal ci dara ñu japp ne kon match bobu le mo ngi don amé fulé ci stade Caroline Fay yeneen match ni la teddi ñaari tali ak Casa Sport moko duma ben bal ci dara Linguère wulli Olympique bu ngor lu ci solo ak ñenti bal ci ben résultat gu ni mel lañ némé ko ci digënt AS Douane ak Port AS Pikine mom Sunayor moko duma lu ci tolok ben bal ci dara Jambar Mbour Petite Côte dan ko lu ci tolok ben bal ci dara Wessu Wakam Wulli Jaraf lu ci tolok ñetti bal ci dara kon japp ni fu mu toll ni ci soufu tableau bi Port ak AS Pikine ñoo fa nek gëna ba nga xamni ni juroomi journée kon mom mo dess ci championnat bi ñu wax ci Ligue 2 sénégalaise Jambour mom fu mu toll ni mu ngi sekk rek ay jéggu outil kon ci bop classement bi gëna ba nga xamni ni dafa dajek équipe bi di Saint-Di Ndargui dal koy duma lu ci tolok ben bal ci dara yene résultat yi nak ni la tédé AS Asfa ak Etix ay ñaari bal ci dara la mujjé AS Sarum ak Bargeje ay Sallu mo am ñett Bargeje mo am ben RS Yoff don dal ak Dakar Sacré-Cœur dal likoy duma lu ci tolok ben bal ci dara Dara ak Kayor Foot ben bal ci dara ci la mujjé yeneen match yi nak dañ ko fassé né jéxal nik tay ci dimanche ji ci stade Demba Diop bu ñenti waxtu joté Wes Gore moy lalé ak Duc bu 18h joté Renaissance moy lalé ak équipe bi di Diego kon bokki li mo nekkon li fursé won ci walu xibar ñu ngi sant di gëreub bu baaxa baax ñepp ñi nga xamni ni
ñoo jappon ci xibaar yi ba muy yamb ajiratu penda jallo gey soxna ay sutu jaay ñoo faré won ci xaralé gi ci faru gi soxna abindu réalisation ousmane sen ci kaddu gi sen mbokk sayidina omar ba muccugu sax tiand xewal yalla nako yalla tour ci askunu sunu gal yendok jamm.